nit ñi dafa am lu ñuy jàngale li ñuy wax fay julli li ñuy wax fay julli li ñuy wax jullik fay faat sax da ngay gis gars yi di ko wax am na ci bis boo xam ne at mu jot dañuy wax naan bis boobu noonu la taxawee léegi sax nit ñaa ngi commencé di ko weddi waaye li ñuy wax fay julli dañuy wax ne comme nit ki waxtu julli su jotee julli woo ko nga gis ñenn ñi sax dañuy wax ne dañuy def en gros comme bu njëkk ba ni nga xam ne loolu lañ ko daan waxee nga xam ne da ngay xëy dem liggéeyi waxtu julli yëpp doo ko julli soo demee ba wàcc nga ne léegi da ngay ñëw def en gros mooy maanaam julli yi nga maanaam julli yi nga xam ne da nga koo ñàkk def yëpp soo ñëwee nga fay ko léegi ndax loolu lu yàlla jàngaleel boppam la ci téere bi wala déet li nit ki war a njëkk a xam mooy julli moom yàlla da koo leble wut te ku la lebalul du la fayloo ku la lebalul du la fayloo yàlla leble wut julli loolu nag danañ ci wax mu leer ndax ku dem ci suratul nisaa yi muy surat 4 dem ci aaya 103 dem ba ci mujjug aaya ba yàlla dafa am lum fa jàngale muy lan muy li mu wax ne inna solata kaanat alal muminina kitaaban mawxuuta yàlla mooy julli dafa nekk ci way gëm yi ab dogal bu ñu waxtul yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm julli dafa nekk ci ñoom maanaam dogal boo xam ne dañ koo waxtul maanaam ndigal loo xam ne dafa dañ koo waxtul mooy dafa am waxtu ndigal li moo am waxtu xam ne waxtu woo xam ne ci lañ koy def te lii wane ne yàlla leblewu ko mu ngi ci téere bi ci misaal yàlla jàngale na ci maam aay yi nga xam ne moo ko jiitu lu commencé suratu nisaa yi aaya 101 yàlla wax ne wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru innal kafirina kaanu lakum aduwan mubina yàlla muy wane foofu ne maanaam ki nga xam ne sax day ragal way weddi fitnaal ko moom lu mën a xew day julli waaye nag suy julli lan lay def da koy gàttal te loolu danañ ca ñëw ca kanam am leneen loo xam ne sax danañ ca wax kooku suy julli day gàttal julli gi waaye warut ci moom sax mu bàyyi julli ga ca boppam donte day ragal way weddi fitnaal ko leneen li ci topp mu ngi ci aaya ba ca topp muy suratu nisaa yi aaya 102 yàlla di wane ne même suñu nekkee ci xare julli googu sax du tax mu wàcc leen bam leeni wan suñ nekkee ci xare naka la ñuy organiser woo ba mën a julli bam leeni wan suñu nekkee ci xare naka la ñuy organiser woo ba mën a julli ndax lan jullikat dafa nekk loo xam ne ndigal lu ñu waxtul la ci ñi nga xam ne dañoo gëm kon lu mën a xew du leen wàcc ci situation buñ mën a nekk yemul foofa suñ demee ba tey ci suratu baqara ci aaya 238 ak 239 muy surat 2 aaya 238 239 yàlla bi mu waxee ne xaafizu ala salawaati wassalaati al wusta wa xuumu lillahi xaanitiin lu mu ca teg fa in xiftum fa rijalan aw rukbaanan fa ida amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun nga xam ne nit ki sax julli doon gi mu doon dogal boo xam ne dañ koo waxtul tax na ba sax su amee moom li muy ragal du tax julli googu wàcc ko dañ ne ko na ko def di tànku na julli tànku wala mu war na tànku wala mu war tànku mooy leen ci misaal su ma nekkee ci oto waxtu julli jot ma ragal sax balaa maa yegg fa ma jëm maanaam waxtu wi dana weesu te maa ngi taxaw ci biir oto ba awma place bu ma toog fa ma taxaw noona taxawaay boobu tànku ca la bokk fa ma taxaw naa fa julli su fekkoon ne damay dox ndax ma am lu may ragal dox googu may dox donte damay yoot fekkoon sa damay yoot su waxee tànku lépp loo xam ne dañ koy def ci tànk moo xam mii taxaw moo xam mii dox moo xam mii waaxu moo xam mii daw
lépp ci tànku la bokk. su fekkee dafa am looy ragal yàlla mu ne nga tànku wala nga war, nga tànku wala nga war. te même soo tànkoo wala nga war, waxtu julli su jotee te fekk nga am looy ragal da nga koy def. moo tax mu teg ci ne fa ida amintum, su ngeen nekkee ci kóolute nag mu ne fazkurullaha kama allamakum, su boobaa na ngeen fàttaliku yàlla kem ni ñu leen ko xamalee woon. nga xam ne su fekkee ne amoo pexe, dafa am looy ragal te waxtu wi jot na, yàlla mu ne na nga tànku wala nga war, na nga tànku wala nga war. lu mën a xew julli gi da nga koy def. soo demee nag ba nekk ci kóolute nag su boobaa mu ne fazkurullaha kama allamakum, ndax yàlla wax na ci alquran ci yonent yàlla Muusa ne ko wa aqimis salata li zikri, nga xam ne maam julli ci boppam fàttaliku dañ koy def ngir fàttaliku yàlla. yàlla mu ne ko nag nga fàttaliku yàlla kem ni nga xam ne noonu lañ leen ko xamalee woon, te kat mu nekkoon loo xam ne xamu leen ko woon. te soo demee ci alquran ba tey ci suratu Jumu'a aya 9 yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalati min yawmi aljumu'a mu ne fasaw ila dhikrillah, fasaw ila dhikrillah. foofu julli gi ci boppam yàlla foofu mu ngi ko tuddee zikrullah. fii mu ne léegi fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. nga xam ne kon julli ak situation boo mën a nekk, ak situation boo mën a nekk, nekkul loo xam ne dalay wàcc ba ci sax situation de guerre. te ñun da ngay gis koo xam danaan tudd tey damaa génnoon wala affaire julli wala naa ci tudd damaa liggéey woon wala nangam. moo tax yàlla lu mën a xew julli moom dafa doon ab dogal bu mu waxtul ci ñi nga xam ne dañoo gëm. kon li ñuy wax fay julli du njàngaleem yàlla, li ñuy wax fay julli loolu du njàngaleem yàlla. amul fenn fu yàlla jàngale loolu. te dama ciy faral di ci joxe benn misaal. li ñuy wax salaatul fajr, loolu nag soo demee ci alxuraan yàlla salaatul fajr. soo ñëwee nag ci waa ahlu sunna wal jamaa dañu am lu ñuy wax jullik fajar, ñu ne loolu naafila la, ginnaaw gi la ñuy def li ñuy wax jullik suba. yàlla moom li ñuy wax salaatul fajr ku dem ci suratu nuur aya 58 da nga ko fekk yaa ayyuha alladina amanu liyastazinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablughul hulma minkum walladina lam yablughul hulma minkum 3 marratin min qabli salatil fajri. nga xam ne li ñuy wax salatul fajri yàlla moom da koo jàngale. nga xam ne mu ngi war a am ci fajr gi, mooy waxtu wi nga xam ne ñu tudd mooy tubaab li muy wax lóbbu, mooy waxtu wi nga xam ne moo dox diggante guddi gi ak ni kii ñu tudd waaye bi jant bi di fenk. waxtu woowu mooy waxtu fajar. léegi nag su fekkee ne léegi nit ki ci misaal dafa waroon jullik fajar, mi waxtu woo xam ne fajar waxtu la wax na waxtu bu nga xam ne waxtu bu leer la boo xam ne waxtu wi mooy waxtu fajar. nit ki nag su waroon julli waxtu fajar, yàlla dogal julliwul waxtu woowu ba fajar gi weesu, léegi moom su demee ba di ko fay waxtu wam koy fay moom waxtu woowu moom lu mu tudd moom lu mën a xew du fajr di, te moom salaatul fajri lañ ko julli loo woon. kon beneen waxtu ba nga koy fay waxtu lan lay nekk, du doon waxtu fajr. te yàlla moom li mu wax dane inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. julli dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm dogal bu ñu waxtul. kon lu mën a xew julli dafa am waxtu woowa nag su jotee lañ war a def ci waxtu woowu lañ ko war a def. su fekkee ne ci misaal nit ki dane man damaa biddanti wala kat nangam kon damaa war a fay, xamal ne yàlla lebal la julli gi ba di la ko fayloo. julli dafa am waxtu woowu su weesoo yàlla fayloowu la julli. fay julli amul benn lay ci téereb yàlla, te kenn it mënu koo wane nag wax dëgg yàlla moom yàlla dogal na amul. ndax inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. julli moom ca waxtu wa rek la, su waxtu wa weesoo loolu moom kenn tegatu la ko. julli moom waxtu wa rek la. te nit ki su fekkee dafa wax ne yàlla moo gën a màgg ca moom, kon lu mu mën a jàpp lu mu mën a doon lu ne su waxtu julli jotee lu mu mën a jàpp na ko bàyyi su dee yàllaa gën a màgg ca moom, julli ba pare dellu ca lam newoon. kon loolu mooy li nga xam ne moom la borom bi jàngaleel boppam ci loolu ñuy wax fay julli. nga xam ne kon fay julli du njàngaleem yàlla, ndax yàlla julli da ko wutal waxtu, te lu mën a xew ci waxtu woowu képp lañ ko def, te moom leblewu ko. lu mu leblewul nag moom wax dëgg yàlla nit ki lu mu leblewul du ko fayloo, yàlla lu mu leblewul fayloowu ko kenn. kon loolu mu doon loo xam ne it wax dëgg yàlla kenn ku ci ne mën na koo xamal boppam.